jërë ngeen jëf bisimilah onge billah inna wan yàlla wa jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni koo koy balam alxadimiya te alxadimiya day defar réew moo tax ñu ngi woo jeunes yëpp partout dans le monde ñu ñëw ci alxadimiya waaye damay nuyu kuréelu sëñ Abdou Khoudoss bu baax a baax yu nekk fa li nga xamante ne mooy Grand Yoff maa ngi leen di nuyu bu baax a baax jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo Omar Ngala mu séddale ko waa Grand Yoff yëpp di nuyu Angèle Fall bu baax a baax di la wax bis bi nga jëm nii yàlla nga ci dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm waaye dañ jëm ci bis muy le 10 décembre ñu ànd ak Ibra Diouf borom Mbewaan production grand combat bi war a dox ci diggante Daabu Texas ak ki nga xamante ne mooy Sandereb waaye combat ci biir combat ki nga xamante ne mooy Ngel John dina daje ki nga xamante ne mooy Océan dañ ko jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne waxtaan bi waaye bu laa boobu damay nuyu sama sponsor yi nga xamante ne moom mooy gunge ci émission bi muy waa Kër Ndoye Lumière maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Kër Cheikh Khadim ñu ngi fay ci Grand Yoff soo wàccee monument rek boo nee fan mooy Ndoye Lumière rek ñu won la ko di leen wax ne di ngeen gis numéro téléphone bi dina jaar après ci suufu écran bi dañuy jox mbër mi mu nuyoo rek su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi Ngel Joon nuyu naa la. soxna Madou maa lay nuyu di la ziar di nuyu ñi fi nekk yëpp nuyu waa saal bi di nuyu Kosu Saalum maa ngi nuyu ñëpp sama boy bi Pape di nuyu képp waaye nekk rek di bëggee Ngel Joon maa ngi lay nuyu di la ziar. Aïcha ginnaaw bi mbër bi nuyoo pare Ngel Joon lan moo la dugal ci làmb. làmb waaw gëm-gëm rek ak bëgg-bëgg xam nga moom. ñun moom séeréer xale dëkk ba moom force de yow ak loo mën di doon moom ay bëre moom da nga koy bëgg parce que da ngay ñëw juddu fekk ko fi waaw. mais ba ngay dugg ci làmb est-ce que say parents nangu woon nañu. non samay parents sama yaay moo doon bañ rek moo doon bañ moom chaque jour da doon wax naan bàyyi lii dafa metti affaire yooyu. waaw daf maa yërëmoon mais nag moom yàggul sax nangu ma bëre. mais bi mu demee nag ba xam ni kii comme tey yàlla mënoon na maa xiir si loo xamante ni du baax te lii nii mën naa ne bonul parce que da ngay daan sa doole rek te yëfu góor la pare ci la ma wax mu ne ma demal comme loolu nga bëgg après mu ñaanal ma dem. mais toj nga mbapat yi. waaw mbapat naa moom. fan nga mbapat dëkk ba laa mbapat moom. dëkk ba mu da ngay waaw jël naa ay drapeau waaw. jël naa waa ak ciment yi waaw jël naa ko de. mais ñaata combat nga defagum fii nga xamante ne mooy arène nationale. 3 combats laa def 3 victoires. 3 combats 3 victoires kan ak kan nga def. man Papa Socé. Caatu Mbëbës ak kii nii Ngel Giran la tudd ko. Ngel Giran ñoom nga daan. waaw nga nekk ci 3 combats 3 victoires lan moo tax nga am problème adversaire. man kay moo ma jaaxal man ni ma toll nii. yow ñi ma gis tey ñuy delloo la ñooñu mën nañ maa lekk nanguñu ba rek man. mais kon est-ce que amul lu nekk ci yow. ah man kay il faut ma xoolaat sama bopp. doore wala la. dooreewu ma de mosuma doore déedéet. am ci yoo xamante ne ñoo la ëpp ñuy delloo sa avance. ah bari na kay man loolu ma jaaxal xaw ma lan la. mais nga ñëw ki nga xamante ne mooy Océan lan nga koy wax balaa ñu tàmbali émission ndax moom xale bu am fit la gis nga ko dañoo ñëw jox la ko rek mu ne da lay jël lekk sa avance. mu nangu waaw am na fit te borom jom la en tout cas daal li ma koy wax na waaj na pare buñ sumee ko ñu xam ne ñaari mbir yi pare nañ nga xam ne waa dinañ mën a jëflante bu baax. mais préparation combat bi fan nga ci toll fekk naa la fii coach bi te fekkoon naa sa nga entraînement ba pare waaye coach bi tegaat na la lu tar. waaw chaque jour kay loolu la damay entraîné ba yaakaar ne pare naa mu tegalaat ma lu gën a tar mais nag dafa bëgg ma am ndam rek loolu la. waaw parce que bu neexee fii rek bu mettee fii rek neex fële. neex fële waaw loolu la rek loolu la may gëmloo chaque jour wax dëgg maa ngi koy ziar di ko nuyu bu baax parce que ko su boo xamante ni yow defuma dara man sax mën naa ne fayu ma defuma dara te chaque jour dafa may teg si code. del def lii di ma conseil mbër bu ndaw nii lay def da ngay moytu lii moo mën a tax nga jàll chaque jour loolu la may wax. mais sa diggante ki nga xamante ne mooy Océan du yomb de ndax dangay dem ba jàmm gën fekk fa xale yu nga xamante ne ju bëri coow rek lañ am ñu lekk sa avance est-ce que xam nga ne am nga problème. non ñoom ñoo am problème. fan nga teg ni ñoo am problème. non dama ko xam rek. non fan nga teg loolu. moo du man lekk sama avance yomb na mais bëreeg man moo jafe. lekk sa avance yomb na Océan ngi nii xale bu ndaw am fit. waaw dëgg la lekk na ko am na fit xale la mais ba jour ba arbitre génn suñu diggante ñu xool. arbitre génn seen diggante kay moom nee na du reculer moom ndax moom mi jël sa avance arbitre siffle du reculer yow lay xalaat. kon de làmb ji xam naa ne bu yeboo bala bu arbitre bu ñuy préparé taaral sa caméra yi. parce que boo yi ko yéexee daal doo gis comme du daw
bu dee dëggal na boppam boo yéexee caméra doo ko gis. moom kay day dëggal boppam yow kay lay xalaat nga ñàkk dëggal sa bopp mais nee na moom arbitre sifflé nee na moom dafa bëgg ngeen xeex 5 minutes. Madu man ñëpp ak may dinañ ma seetaan képp ku mës a gis nga arbitre soufflé mu arrière na ma ko wax wala mu bind ko ci commentaire. passe arrière. déedéet maa la gis. arrière ma man du ma arrièreal sama góoru sama moroom làmb ju may bëri bu làmb ji yàggee ci adversaire bi la sama supporter fi ñuy jógee dafa sori Ngoy la ñuy jóge Mboxodan. Ngoy Aliou Sy la voilà Ngoy Aliou Sy la benn village bu ñuy wax Mboxodan sama supporter foofu la ñuy jógee du ma leen téye fii ba guddee ñu fiy guddee waaw. kon daal yaay teel a añ te nañ teel a taal teel a yàq teel a añ nga ñëw teel a daan. 11h la ñuy añ. loolu dina yomb de. 11h la ñuy añ. ma ne loolu dina yomb jàmm gën nga dugg ngel joon jàmm gën nga dugg te yow xam nga xale yi jàmm. booy jaam ak yéen yi duñ dara seen école boobu moo fa duggoon ñu xam ne duñ dara ñoom ñëpp laay tër. kon yow ci buñ la tegaloon ñoom ñëpp nga tër leen. ñu benn ma tër leen. yow li nga wax ni xam nga ko teg. dama am doole man xale laa su ma la waxoon samay at doo ko gëm. ni nga nekkee xale am doole moom mii noonu la nekkee xam doole parce que yow da nga war a xam ne am nga combat ndax Océan. am naa combat nii rek mais defuma ko sax combat. lu tax defoo ko combat caatu mbëbës lu ne lañ doon wax. arbitre bi mu soufflé yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ni mu demee. arbitre sifflé ko arrière. waaw ko arrière. ko arrière. man maa ko duma mu dem ardo mu ñëwaat ma daan ko loolu kay jarul wax. léegi kon yow Océan da nga ko bëgg a yóbbu ardo. ma koy duma ba mu bëgg a dee ma daan ko. li nga wax yomb na de. waaw baax na ba jour ba le 10 yàggatul. le 10 kay yàggatul ndax moom pare na fépp. wallaahi combat bu doon dimanche damay bëri. bu doon dimanche bii nii ma ñëw damay bëri. moom nee na bu doon suba xam nga moom nee na bu doon suba day bëree ak yow. day wax rek man mbeewaan bi gi promoteur bi man date bi mu jàpp dafa sori sax man loolu tax dama koo mere date bi dafa sori. ah da nga mere Ibra Diouf. waaw looy jot ay combat ay 2 mois loolu dafa bëri. da nga bëggoon wax muy def weer sur weer. weer wala 20 jours nga tëgg journée. yow sa yaram tàng na de. non dama bëgg a man maanaam dama bëgg a dem dama bëgg a def comme jublu si leneen. maanaam da nga bëgg a faxas li mu jàll. voilà ma dem xooli leneen. ni nga koy waxee yomb na de yow di nga xool Océan mu nekk sa morom góor jël sa avance di entraîne nga ànd nga jàkkaarloo mu nga ne da nga koy faxas mu jàll. waaw ba jour ba rek muy entraîné moom koy yóbbante. mu préparé rek xam ne am na combat. bu musul am nag. waaw am naa combat man moom bu ma nee amul combat tam aw moom mën naa wax mais conseillant moo la gën a xam ne ki muy bëreel du cuune loolu moom ci boppam xam na ko. mais nee nañ mbëri nga xamante ne mbëru simple yi pratique simple yi xamuñu dara dañuy ñëw rek jàppante te bii moom dafa lay bëriloo ba nga xoox nee na da ngeen di xeex 5 minutes yu saf sap di dem ardo di ñëw coton bi na bari alcool bi na bari. Océan mënul xeex mënul bëri. fan nga teg ne Océan mënul xeex. dama koo xam rek. Océan day samp jaaga de. yaa ko gis. mais arbitre sifflé génn seen diggante yow di nga samp jaaga. loolu force la man damay xeex. moo ngi nii yóbbante. Océan préparé arbitre suufle tee ma dal sa kaw ba nga xam ne du ma sa morom. boo dalee ci kawam. est-ce que du dam. boo dalee ci kawam wala yow kay yaa ñu wax ne boo dalee ci kawam di nga fa fekk lu metti de. oho Océan ci boppam moo la gën a xam ne ngel jon mi du cuune Océan arbitre moo ko fi bàyyi yow arbitre moo la fi bàyyi barke Serigne Touba moo bu arbitre suufle làmb ji jeex. kon daal du ngeen fa guddeel kenn. sama carrière laa la wax li ma defagul musuma dem 2e round. yow daal premier round rek. waaw musul am barke alxuraanu karim. non man du ma daj sama coono yi may daj ba pare ñëw jouru làmb ja di ko négocier victoire nag yàllaa ko am maa ngi koy ñaan yàlla suñu borom mu may ñu ko mais du ma daj li ma daj nit ñi defal ma jàppale ma nu ne ma ñëw di arrière di dem boobu di bëre di ñàkkloo sama bopp fayda damay bëre lu ma yàlla may ma xam ne loolu la yàlla mooy may yàlla na ma may ndam. mais yow arbitre sifflé privé génn seen diggante ñeme ngaa samp jaaga xeex. barki Serigne Sall Océan du xeex ak man. ngel joon ñeme ngaa samp jaaga xeex ak ki nga xamante ne mooy Océan. bu xeex ak man mu duma ko mu wàcc de. bu bëree. daanu bëree kay daanu kay xanaa xeex mais bu bëree daanu. day xeex day bëri moom day xeex si day bëri si. waaw ba jour ba. parce que jàmm ga nee na moom ragal du fa jógee te jàmm ga fi mu nekk nii dañoo neexle nee na moom du ko yàq. Jàmmageen fan lañ neexle. Jàmmageen taay moom dañoo neexle kat. non Jàmmageen sax man mais Jàmmageen sax yow xam nga ni Jàmmageen ñoom daal leen lañ man bu la seen làmmiñ yi rëccee moom pare na ci seen làmmiñ bu rëy lañ yor di talalali di dem mais làmb ji du foofu yàgg arbitre day soufflé. génn seen diggante waaw ñaar kese ci biir ñun ñaar kese ci biir
boobaa dina xam ne dina wax ne Ngel Jon mi ma lekkoon avance am du kii ba jour ba yàggatul le 10 kay léegi mu jot le 10 kay soree voilà at bi daal moo ko fi bàyyi. moo ko fi bàyyi de lan ngay wax Ibra Diouf. Ibra waa man maa ngi koy ñaanal rek comme xam nga moom ñi bëggoon sama combat bari nañ xëy na ci moom la ko yàlla dogalee woon waa ci la taxawee mais ñi ko bëggoon bari nañ tamit maa ngi koy ñaanal lépp loo xamante ne bëgg na ko ci journée bi yàlla defal ko ko di ko ñaanal réussir total parce que tamit comme xale mën naa ne xale la te am na lu mu bëgg li mu bëgg ci journée bi daal yàlla na ko yàlla defal. maanaam mu neex. xam nga di wax gars yi nañ supporter ñu mobiliser feesal stade bi del comme loolu la ci bëgg man moom xam naa ne. waa Ngoy daal pare na. laa ilaaha illallaah kaar ñoo jógee Ngoy. ay kaar yu bëri gars yi li ñuy waaj lu garaaw. xam naa waaw yéex a man kay yéex a ñëw laay xalaat nii mujjee ñëw duñu am place. mbaadu. wala ci kaw a kaw la ñuy aju. mais journée boobu kan moo fay dàqale combat. man. foo teg lool maa fay dàqale combat maa fay gën a gaaw combat. waaw sa combat day gaaw dina xeex sa xeex dam xeex bu saf sap. dina neex te dinaa tuus lu rëy. mbaadu kon yow di nga tuus lu keroog di nga yëngal stade bi. dina yëngatu man indi ay woykatu séeréer. stade bi man naa dégg nan dënd di tegg rek su dënd bi tegg moom damay yëngal. waaw su dënd bi demee rek xam ni mooy loolu. waaw yaram bi day tàng stade moom moo fa duggee jàmm jeex na. dernier kàddu bi nga yóbbante Océan balaa ngay tàggatoo ak waa Diamaguène ndax combat bi du combat Océan kese am nga problème. man daal leen laa koy wax waa Diamaguène nañ génn ñoom ñëpp indi ko stade loolu laa. yow attan nga seen coow ñoom waa Diamaguène. déggoo ma bu kenn des na ñëpp ñëw. attan nga seen coow. loolu coow li loolu du dara coow li arbitre day suufli day génn. seen coow kese la. seen coow xale di yuuxu ci kaw seen coow da lay perturbé. ba xam ndax ñoom seen supporter dañoo dàq yuuxu samay supporter affaire bi du foofu samay supporter cuuni wuñ de. barki Serigne Touba Mbacké boo ñëwee sama combat passé nga xam ne kii nii ñu koy topp dañ koo bëgg. mais seen supporter moom cuune wax dëgg dañuy ñëw ambiance du neex. dañuy ambiance xuloo wuñ xeexu wuñ dañuy supporter ambiance ma daan ñu ñibbi. bëri naa fii combat bëgg a ñibbi promoteur bi ne ma bul ñibbi boo ñibbi see stade bi day vide. bari Serigne Saliou. nga daal di toog. nu may def. si supporter di yëngal foofu. di yëngal rek. lan ngay tàggatoo ak ñen ngay woo ci combat bi. waaw man daal maa ngi woo képp kuy wàcc Bambey rek mënuma lim su ma limee village yëpp képp kuy wàcc Bambey daal di wax Kaame maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si combat bi am na fu mu ñu mën a yóbbu na si gars yi jàpp bu baax a baax maa ngi woo ñëpp. di woo suñu waa dëkk waa Mboxodan xam nga waa Bak ak Dokombet Sezène surtout nag waa Sezène maa leen di woo waa Badal xam nga waa Ngaskop Ngége mënuma lim di woo waa Daano Ngaay ñëpp daal man su ma limee village yi village dafa bëri waa dañoo bëri maa ngi woo xam nga ko waa Bakak nag sama dëkk la bokk ñëw na nga fa foofu sama dëkk la bokk sori na de sori na fa la ñuy jógee de Bakak sori na loolu tax nag bëgguma bëri lu yàgg foofu yëpp barke alxuraanu karim dañ may support ñoom ñoo may support moo tax man def erreur waruma maa tax maa ngi woo ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi supporté ngel maa ngi lay woo jouru combat bi nga ñëw benn tali ñu dem stade ma defaral waa yi ñibbi si waa yëngal ci suuf force la ñoom xam nañ ne damay yëngal nañ dugg si ba toog estélé rek maa sa xol bi di neex sama xol bi di neex mu ne xam leen ne bakkan bi moom moo fi des tey jaay leen bakkan bi waaw maa ngi woo ñëpp daal di woo tey ku ci mel ni Pape Fatou Pape Sène ak Assane Seya Jon ñooñu samay staff lañ bokk ñoom Madiab Aliou Faye ñooñu ñëpp mën naa ne man du ma def xamaluma sama bopp dara ñoom ñooy gérer lépp lii rek laay def entraîné ñibbi waaw kese loolu laa si am moo tax ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm ñooñu du ma leen woo parce que ñoo bokk si man ñoom ñooy jël avance bi nga xamante wuñ dara maa ngi woo ku si mel ni Mbaye Fall maa ngi koy woo bu baax di woo Alaaji Ndiaye ñoom Alaaji Faye sama mag di woo ñoom Tidiane Dabo ñoom Juga xam nga di woo ñoom Vega gars yi daal man maa ngi woo ñëpp képp ku nekk asalem di wax yokkal ma jaay la maa ngi lay woo sama combat bi di woo booy parking yi nag di woo waa ama booy Jakarta yi di leen wax ne nañ def convent bu rëy comme niñ koy defee rek non convent bi day ñëw waa asalem rek sama booy Jakarta yi maa ngi koy teg nag ci loxo Gaston ak Mbay nañ gérer loolu
ñu def mobilisation boo xam ne mosul am booy jakartaay bu ñëwee stade di nga xam ne lépp dëgg la. non yow est-ce que doo ñëw benn tali. waaw. loolu mënul ñàkk de barki alxuraan maa ngi woo ñëpp di woo képp koo xamante ni yaa ngi jàppale Nguel Dione rek maa ngi lay woo si combat bi nga gën cee jàpp lamb dafa métti man jàppale rek laa manqué mais lépp lu mbër di am man am naa ko am naa doole am naa fit mën naa bëre te ragaluma mais jàppale laa amul benn côté boo xamante ne nit mu ngi ma koy jàppale xëy na nag maa ngi leen di sant parce que bu ma amee combat nit bu yëkkatee dërëm jox la ko rek santee ko parce que xaalis dafa neex si xol voilà moo tax xeebu ma ko gis naa niñ may taxawoo ñoom ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi siy jàpp maa ngi lay sant di la gërëm di woon ak képp koo xamante ne yaa ngi may ñaanal maa ngi lay woo si combat bi di wax nga yokku ñaan yi parce que combat bi am na fu mu ñu mën a yóbbu waaw maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si le 10 décembre ñu dem stade ma yëngal gësam ñu ñibbi. Océan préparé am nga combat fexeel nag ba bul dem ba ci digg nga naan dama blessé dama kii bul delloo avance bi na nga bëri wala raxa bee faxaj na nga dëggal sa bopp ñëw bëri si loolu rek laa lay wax di la ñaanal jàmm comme jël nga avance bi. aji jërëjëf jëf gis nga nii lañ ko defee ak ki nga xamante ne mooy Nguel Dione dinañ seeti ki nga xamante ne mooy Océan moom tamit mu yóbbante ay kàddu ndax Nguel Dione nee na combat bi vite fait bien fait lay doon nee na combat bi mooy dàq ci combat le 10 dem nee na grand combat bi moo koy dàq grand combat bi ñoom ñoo koy gën a mobiliser kon grand combat bi bu yóbboo ngeen gaaw de ngeen fexe parce que Nguel Dione nee na bu ñëwee bu ngeen xefee seen i supporter ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw la ñuy def. maa ngi gërëm sama waa ji tam kii nii caat ñu maag moom ñooy ànd entraînement chaque jour ñooy ànd combat bu ma am ñoo koy préparé maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm sama benn xarit Karim ak ñoom Sada gars yi ñoom Aliou Badara maa ngi leen di woo si combat bi ñoom Pape Sarr si Ibou Diouf gars yi yëpp nañ si jàpp. waa di nuyu di woo tam Ama di ko wax ne nag gars yi war nañ koo jël Ama bu ngu moom daa war a am combat quoi. waaw gars yi ñooy dellu avance am rek. di gërëm ku mel ni Baye All ñoom Issa Lofu gars yi Baye All moo may yee fajar chaque jour 4 heures du matin la may yee pour ñu ànd pour ma entraînement maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant di woo ñoom Pape Sène gars yi yëpp daal man bu ma limee damay juum képp koo xamante ne tudduma sa tur tam jàppal ne nit moo motul mënoo woo ñëpp mais daal maa ngi woo ñëpp nañ ci ñëw jàpp xam ne bés bi seen bi la man jigéen ñi am naa jigéen kay xaaral di wax ne lamb billaahi dafa métti il faut tey ñuy jàppale bu baax a baax a baax di woo sama xarit yi sama jigéen yi ku si mel ni ñoom Jole Ngom am ma ñoom Diib ñoom Ami Seen gars yi maa ngi woo daal xale jigéen yëpp di woo waa Wokaam nañ ñëw jàpp si supporter comme niñ koy defee di woo ñëpp di woo waa Medina waa sumu ji maa leen di woo bu baax suñu gars yi ne foofu nañ ñëw di woo waa Dalifor tam sama mbokk yi ne foofu maa leen di woo nañ teel a ñëw stade waaw te xam ne lii seen yëf la man làmb ñoom kese ñoo tax may reyante mais du leneen làmb man lekkuma si dara mais dem naa ba xam ne am na ñu ma si bëgg te yàlla tax loolu ma tax may reyante mais lekkuma si dara waaw. jërëjëf kontaan naa su ma ko daggul tey fàttaliku waat ñeneen jërëjëf nii lañ koy defee rek saa su ne rek ñu leen jox dig daje ak beneen mbër jërëjëf.